الله أكبر الله Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi ñëwaat di continuer suñ waxtaan wi ci wàllu téere boobu ñu tuddee safhaat min taarixi Sénégal abral usur nga xam ni ba léegi ñu ngi ci bunt bu mag bu njëkk bi nga xam ni lim bootoon bunt bu ndaw bi tegu ci kawam lim bootoon waxoon nañ ko ñu ngi woon ci bunt bu ndaw bi mu boot ñaareelu bunt bu ndaw bi mu boot nga xam ne ñi ngi egsi woon ba ci éléments yi tuddoo ñetti élément ni ñetti éléments yooyu wala ñetti facteurs yooyu ñoo jàppale tasaarug diine islam ci ba mu yomb ci Afrique de l'Ouest ñu taxawoon ci bu njëkk bi nag mu nekkoon diggante ñiñ tuddee al-Ghussaat al-Fatihun mooy bataille des conquérants nga xam ne ci lañ taxawoon wax fañ jóge ak kala njabaloon ak trace bi nga xam ne fi lañ aw ak li fi xew ci diggante bi ak seen njiit yi nag nañ faatoo ci diggante bi ak aussi nan lañ egsee Afrique ak biñ egsee nan lañ def ak empereur Ghana ak fan lañ mujjee yenn éléments yooyu ba fan la empereur Ghana commencé ñoom itam participer ci biir maanaam jeesu islam nga gis ni wuute am ci ñu commencé faible ba ñu egsi emoon ci fi nga xam ne daanaka ñu ngi commencé li nga xam ne moo ñu commencé xeeñ mooy faiblesse su empereur boobu nga xam ne amoon na doole loolu mooy empereur di Ghana ñu gis ni empereur Mali ak empereur Songhai ñu ngi commencé soox di commencé gën a am doole empereur boobu loolu yëpp nekkut aju woon ci gëstu bu ci élément bu njëkk ba ndax ñetti élément la woon kon incha allah ñu ñëw tey ci ñëw ci ñaareelu élément bi nga xamee ni macha allah ñoo jàppale na ñoom yàlla ak ñoom tax na tasaaroog diine islam yomb te gaaw fii ci Afrique de l'Ouest te mooy taifatu tujjar al mutajawilina mooy groupe ki mooy kuréel gi nga xam ni ay commerçant yu doon wër lañ yoo xam ne dañ doon wër di jaay fil mantiqatil ifriqiyati ci zone Afrique daan jóge ci arab yi kon kooku deuxième élément boobu wala deuxième facteur boobu ci lañ moom la ñu entamé tey incha allah moo tax dañuy continuer rek ci fi ñu taxawoon waxoon nañ ni kon participation yi xaw na yaatu ndax dañuy gis ni arab yi ko njëkke woon bon biñ ñëwee saraxule yi dugg si nañ ci sénégalais yi dugg nañ ci marocains yi dugg nañ ci kon islam yaatoom moom kenn waranteetu ko su ko defee ci trace boobu ba léegi mooy continuer waaye dañuy wax rek rôle ñi nga xam ne ñoom ñooy commerçant yooyu ba léegi nga xam ne ñoom ba léegi ñooy murabitoon sharaka haula il ixwa al arab sharaka participé na haula il ixwa al arab ñii nga xam ni ñooy frère les frères arabes ma ixwanihim al muslimin ak ñi nga xam ñooy seen frère jullit ñi nga xam ni ay africain lañ fi nashr daawatil islamia ci wesaare ootek islam fii xarbi ifriqiya kon li paas liñ ciy déggee mooy islam bi léegi commencé na am élément yoo xam ni arabe yaa ngi ci saraxule yaa ngi ci sénégalais yaa ngi ci soudan yaa ngi ci africain yaa ngi ci mi ngook kooku loolu lañ ci njëkk remarqué mi ngook waaye dañuy dellu rek wakaanu yantaliquuna ma qawaafilihim kon léegi mbir mi nu demee ba tax ñoom ñii ñëpp ñu participer dafay mel ni dañuy delluwaat ginnaaw pour gën a leeral wakaanu nekkoon na ñoom arab yi
yantaliquuna di départ ma aqwaafilihim ak seeni njëgg seeni maanaam caravane sawba Ifriqiya ut si Afrique daan seen caravane yi doon def yaa ngi gis dañ daan def ay caravane chargé ay marchandises di ko jaay si Afrique temps boobu système troc moo amoon comme nañ ko faral di waxe wala bokk du moom kenn amoon mais yaatu woon na su ko defee ñoom suñu ñëw dañuy indi façon jaasi yoo xam ni dañ koy defal njàpp yu yéeme ak ay façon gobar mooy ay paaka yoo xam ne dañ koy liggéey ay façon tegu fas yoo xam ne dañ koy liggéey ak der ay façon collier ak yeneen yooyu nga xam ne dañ koy liggéey ak der ñoom arab yooyu dañ ci aayoon su ko defee ak façon paaka yeeg façon cafetière yeeg yooyu ñoom lañ daan indi ci Afrique ñoom lañ daan indi su ko defee moo tax ma ni yantaliquuna ma aqwaafilihim ay caravane lañ doon def départ sawba Ifriqiya jëm si Afrique xaamiliina portewaale yoraale aslihatan ay ngànnaay yoo xam ni mbirum paaka mbirum jaasi mbirum fet yoo xam ni anam bu yéeme lañ ko doon liggéey wa malabisa ak i façon yére yoo xam ni ay yére naar la wa amti atin ak yeneen marchandise yooyu lañ doon gàddu boole ko ci li bay'iha fi Ifriqiya di ko jaay si Afrique loolu mooy li nga xam ni moo leen boole africain yi ci benn anam su ko defee mislu Ghana wa Guinea wa Mali wa Sénégal wal Maghrib wa Mauritania zone yi yëpp ci boobu moment donte teqli ko wuñ boobu bu baax waaye en tout cas yi ñoom dañ doon wër parce que frontière amuloon fu nekk lañ doon dugg di génne di jaay di jënd su ma taxudul xawaafil su ko defee caravane bi day weññakuwaat ilaa xaysu atat demaat fa mu jóge woon mahmalatan bi riche naama suñuy dem ñu ngay yóbbaale ay riche naama mooy donq jàmbu jóg xam nga riche yooyu ñoom dañ koy tëggi xalam jigéen ñi fii daan nañ ko defee fireekaay mu nekk xeetu ràbb luñ soxla woon la ñoom naar yi riche naama maanaam laafu jàmbu jóg mooy bant bu gudd boobu ñoom dañ ko doon weccoo si ak yooyu ak lan ajul fiil lu demee ne ki sellu ñay yi éléphant yi seen sell yi su fa demee ne ki Côte d'Ivoire suñ demoon ñoom loolu lañ fa daan soxla wal xariir wa zahab ak lu demee ne ki xariir muy sooy xeetu yoo xam ni soie boo xam ni dañ ko doon liggéey fii ci Afrique wa zahab ak urus or yàgg na am fii ci Afrique yooyu lañ doon jël di ñu jox seeni marchandise ñu leen di jox yi ñuy delluwaat loolu mooy système troc bi nga xam ne waxoon naa ko ci commencement bi adda zalika façon jëfante bii doon dox seen diggante indi na ilal mu xaalata jaxasoo wal musaahara ba ci ngorowoo baynal arab wa ahlul qaara ci diggante arab yi ak waa continent bi ñu dem ci la naar yi am soxna macha allah ñu takk fi ñu am fi ay soxna nekk bu rafet nekk bu baax yaa ngi gis ñu commencé nag wa najaxu fi daawatihim ñu réussir nag ci bi ñu oot ni ñuy oote islam léegi ndax ñoom oote islam bi ñoom biñ dugg see fii ci jëm si forme mu rabitoone bay dugg si Sénégal yaa ngi gis ñoom dañoo jël système diplomatie ci lañ réussir ñoom réussir nañ wana joxoo fi daawatim réussir nañ ci oote bi fadli sidqihim yàlla ak seen dëggu fii aqwalihim suñuy wax wa muamalatihim suñuy jëf wa amanatihim suñu wóoloo wa mulazamatihim ada asalaati ak fonk taqoo ak fonk guñ fonkoon joxe julli fi waxtiha ci heure am war siyaam fi sahrihi su weeru koor ñëwee ñu oor yii
dañ ko doon def te forcé wuñ ci maanaam Sénégal ak li ko wër ñu koy def ak lu yiw te sonnaluñ leen ci ba noppi di continuer suñuy jaay ba heure jot ñu dañ jàpp bu set dem julli ñu xool leen suñ fekkee nga xam ni koor ñëw na ñu wax ñu ne dañuy or parce que dañ ci jàmm yàlla yooyu nga gis noonu mooy influence bi nga xam ni influence nañ ci les Sénégalais comme Mauritaniens yeeg ñi leen jege fa yaqtaduuna bihim ñu leen di roy fa yaqtaduuna Sénégalais di roy bihim ci ñoom wa yasaluuna an amri haza diin di laajte mbirum diine ji waaw ngeen ni diine ji yàlla moom nangam fa yuallimuuna naasa ñoom ñuy profité di jàngal nit ñi mabadi ahu ay principe bu diine ji principe bi annahu wan leen ni moom diinul uxuwati diine mbokkoo la wasalaam diine jàmm la wa tawxidul xaaliq subhaana diine wéetal borom bi nga xamee ne dafa sell la lii lañ doon expliquer mu nekk dialogue seen diggante ak xaritoo fa yataniqu ci la gëm nag ahlu hazihil manatiq ñi ëpp ci zone bi muy Sénégal ak Guinéen yeeg Mauritanie yeeg yooyu ñi ëpp ci lañ gëm al islaami islam fa yataniqu daal di gëm ahlu hazihil manatiq waa zone bi al islaami islam wa bi kulli shawqin ànd si nag cofeel gu mat sëkk xatta tabaqahu al muluk ba même buur yi nga xam ni ñoo nekkoon ci zone bi commencé di ci adopté ne xam nga moment yi nga xam ne ñu ngi wax les empires boobu teewul les royaumes ñu ngi ci suuf dëkk boo dem gox boo dem buur dafay nekk am ay dagam gérer zone am waaye su ko defee siiw même buur yooyu sax am influence ci diine ji ba commencé di ci jeexital buur yi demoon nañ ba di bindante seen lettre ci wàllu langue arabe fanaala al islam am taqabulan hailan benn accueil bu am solo fi wasati rihaabil afariqa ci ëttu africain yi bila isalati dammin te dara tuuruwul amu shajaratan wala xeex wala xuloo nii la islam bi dugge si ci biir Afrique nga gis ni kon Afrique bi islam di ñëw jaasi jógul fetal tàkkul paaka xonqul ndax bi islam bi dafay di ñëw daf leen fekk ngor fekk leen ak tranga li islam di digle nekkoon seen jikko biñ ñëwee ñu xool ko mu doy leen bi ñu xamee yàlla daal di sànni liñ amoon participer ci kon incha allah mbokki jullit yi bi mooy ñaar fekkeelu taxawaay bi nga xam ni ci la ñuy taxaw tey incha allah su ko defee mu nekk ñaareelu facteur bi nga xam ni moom la ñu waxoon ni ci la bokk na ci jàppale tasaarug islam ci biir Afrique de l'Ouest kon su ñëwaatee incha allah ñu entamé ñetteelu facteur bi nga xam ne moom moo ci mujj te mooy rôle bi nga xamee ni suufiyoon yi doxal nañ ko ci seeni comportement ak yooyu ak aussi sëriñ si ak association yi kon ñu ngi am fii ba benn yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Allahu akbar Allah. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.